ñëpp ñu xam ko mooy 5 continents yi. di jëyee du nga maanaam question bu am solo mooy jinne ak rab. dinaa ko leeral Sénégalais tey. jinne mooy tey maanaam benn melokaan boo xamante ne dafa dund tey 300 ans. jinne 80 ans lay namp nee naa la wax naa la ko. tey mu si mel ni ma jël la tey lu si mel ni maanaam camxuruusun ñi xam dañuy liggéey maanaam xawaatimu Suleymaan. di liggéey ak rawaan bi maanaam pour xawaatimu Suleymaan nangu leen parce que Suleymaan dafa yili woon xaalam bi. yaa ngi dégg. yilifoon ay jinne moom yonent Yàlla Suleymaan. camxuruusun gis naa yeneen sëriñ yu bëri ñoo xam ne ñu ngi si wàllu asaraan camxuruusun dee na. camxuruusun lan la woon moom. moom jinne la woon boo xam ne taalibe Suleymaan la woon. ok da daan liggéey ak Suleymaan. Suleymaan daal toog fu mu toog rek yónni ko xef ak xipp rek soxla Suleymaan faju moom camxuruusun moo doon dox loolu. ak jinne bu ñuy wax maanaam barxóot. am na ñu bëri ñoo xam ne ay tuddkatu yàlla lañ maanaam si wàllu asaraar. ñu ngi koy tudd waaye jinne yooyu existé tuñu. dee nañ parce que Suleymaan ak léegi ñaataat la. loolu ko ay siècle la. ay siècle la. yontu yàlla Musaa dox na si. Isaa dox na si. yontu yàlla Muhammad dox na si kon ñaata siècle la. loolu ay siècle la. awliyaa yi dox nañ ci. xutbu yi dox nañ ci. kon maanaam man camxuruusun yàgg naa laaj. léegi nag ñun maanaam ñi xam ñoo yëngu si wàllu pouvoir nag. jinne yooyu lañ dekkil. ce sont des revenants. c'est ce qu'on appelle le gambada. maanaam tu vas accepter ce qu'on appelle da nga koy woo la mort des vivants. ku leen dekkil. ñoo xam ne dañoo dee ba pare ma dekkil leen. ñu nekk maanaam samay taalibe samay serviteur. ay jinne ay jinne. ok ba leen dundal. di leen defal parfum bu neex. di leen dox ñuy lekk. di leen këppal soow. di leen këppal deret ñuy dund. lépp lu mu bëgg ñu doxal moom. loolu la ñuy wax les revenants. tey jinne naka lañ ko mën a misaalee jinne. très bien. naka lañ mën a misaalee maanaam ñu ne lii mooy jinne wala tey ñu ne bëgg nga ma wan la jinne nga wan ñu jinne. ah très bien. tey boo xoolee DJ Yves tey si Sénégal ñu bëri. ñi ngi oote woon ne am nañ jinne. melaxu jinne sax takk der bi sax seenuñ ko. man maa ngi dëkk maanaam si armeel bu yox bi. sama kër moo tiim armeel bi. foofu misaal la ci man. yaa ngi dégg. léegi jinne ni ñu ko mën a misaalee mooy lan. jinne mooy melaw boo xam ne tey dañ koo bind maanaam ci takk-takkab safara mooy flamme boobu di jóg. ci lañ ko bind mu nekk maanaam benn jëmm joo xam ne. maanaam tey boo xoolee loxoom. xam ne da nga am 10 baaraam. jinne ay loxoom nii lañ def. maanaam amul baaraam. loxo yi dafay. day def nii. waaw mais day am ay baaraam. am na ay baaraam. am na ay wee tamit. ok jinne nii la loxo yi def. la moo tax su jigéen amee ay weeyu gudd dañu naan ko sa weeyu comme ay weeyu jinne. jinne weey day gudd. effectivement weeyu jinne yi dafay gudd. parce que damay fàttali doomu aadama yi si misaal. aadama bi mu nekkee maanaam tey maanaam si jardin d'Éden. comme ni ko français di waxee. waaye. yàlla da koo bindoon def ko kilooru wee. aadama nii la meloon. yaa ngi dégg. te tey boo xoolee tey aadama maanaam si njëlbeen. moom bu muy nekk maanaam zaatu. boobu maanaam ruuxu mi ngi si jëmm ji. boobu melaw jinne la yoroon aadama xawa. boobu lekkaguñ pom bi. boobu lekkagul pom bi. déedéet boobu laalaguñ pom bi. ok. yaa ngi dégg. léegi nag wee bi jinne weeyam dafay gudd ba fii. parce que ñoom dañuy fàttaliku maanaam seen njëlbeen parce que aadama mooy bàyyi ñëpp mooy bàyyi mi defi. boo xoolee tam aadama moom moo gën maanaam lépp lu yàlla bind si kaw suuf parce que moo représenté yàlla si kaw suuf. dëgg la. moo tax damay delluwaat si cosaan. pour ne la maanaam tey aadama sa njëlbeen ba may nekk maanaam sa aljana ga. boobu wee la woon. melokaanu wee la yoroon. gis nga wee nu mu rafetee. waay léegi nag jinne boo xoolee tey seen tànk yi. maanaam tey yow sa tànk yi seen tëstan yi. jinne amul tëstan. ok. léegi nag seen tànk yi seen baaraam yu nekkee si kanam. moom si ginnaaw la nekk. léegi nag yow lii féetee maanaam sa teq bi nii. moom mooy féetee si kanam. mooy nekk ci kanam. maam dañuy uteeg melokaanu nit. dañuy utee melokaanu nit. yow sa jumbax mi ngi nekk maanaam si biir bi. jinne jumbaxam newul foofu. sana ne. si digg bopp bi. jinne foofu la jumbaxam ne. la moo waral tey ñu naan
nit jinne moo ko dugg ndax la ñuy xamee ne jinne moo dugg nit ki. très bien danaa ci laajte tey. koo xam ne jinne daf laa dugg. tey boo xoolee tey yàlla nee naa la tey nit ak jinne rek la bind. amul dëmm amul rab. olof moo ko créé. moo créé dëmm. kon li ñuy créé gis rab. kon li ñuy gis ci suñu xàmb yi ñu naan raba ko jàpp dafa daanoo. waaw yooyu jinne la. très bien loolu jinne la. léegi nag danaa leeral soxna si toog. pour nekk maanaam dëmm. buy judd dafay indaale benn bët boo xam ne dafay nekk ci digg bopp bi. kooku mooy dëmm. dëmm tam bu juddoo dafay sax cokk. est-ce que mos nga gis liir ko judd sax cokk. soo gis de. maanaam karaw nag. waaw. dëmm bu juddoo rek daf koy sax. dafay am tam bopp maanaam si diggu bopp bi kooku mooy dëmm. léegi nag ñun fajkatu jinne yi. liir ku judd ñu bëgg laa faj nga bañ a nekk dëmm mën nañoo taj sa bët bu nekk si diggu bopp bi nga xam ne doo wër di lekk nit ñi. kon dëmm si jinne la sosoo. kon li ñuy wax dëmm. existé na. ça existe. mais am na ñu ko gëmul. am na ñoo xam ne gëmuñ ko waaye dëmm am na. jinne la goo xam ne dafa am maanaam bët si digg bopp bi koo koy ji dëmm. léegi lekk bi ñuy wax naan dëmm bi da koo lekk. day dugg ba ci biir lekk ba mu jeex te kenn du ci xam. très bien loolu danaa si leeral tey doomu aadama yëpp ñu xam ko. dëmm. ñun ñii nga xam ne maanaam dañoo wàllu pouvoir. dëmm tey mën naa ñëw jàpp tey ku mel ni Hawa. dëmm mën nañ nekk maanaam benn groupe boo xam ne dañuy ñëw jàpp benn doomu aadama. buñ koy jàpp nag dëmm bu lay jàpp dafa am fu muy miine mën naa miine sa pooj bi. wala sa loxo yi. maanaam fi nga xam ne mooy gën a neex ci moom foofu lay miine. saa yu ñëwee guddi gi mu mucc sa deret parce que dëmm deret lay dundee. te doo ko gis. te doo ko gis. c'est un élément invisible. maanaam dëmm mën naa la wax ne benn jinne la boo xam ne dafa dee ak naqar ñu dekkil ko. muy dund ak muy naqar def vengeance nag ñëw maanaam di lekk doomu aadama yi loolu mooy dëmm. léegi lan mooy loolu.